jërëjëf Serigne Touba. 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 Serigne Touba. jërëjëf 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 Serigne Touba. jërëjëf. jërëjëf Serigne Touba. nii de mi Bamba mooy kii ko moom. Bamba mooy kii ko moom. mii réew Bamba ko moom. jërëjëf Serigne Touba. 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 jërëjëf Serigne Touba.
waaw jërëjëf sëñ Moustapha kon ñoo ngi fi agsi nañ ci kër sëriñ bi fii nga xamante ni fi la ñuy siyaaree sëriñ bi at mu ne ñu ngi nii feggoog sëriñ Moustapha Gaye mu ànd ak mbooloo mépp ñu fas yéene siyaare comme niñ ko daan defee jébal ko cere ji nga xam ne waajur mu tedd moo ko daan indi loolee mu feddali ko ful ko ba nga xamante ni sëriñ bi saa su ñëwee gis ci ne tànki kanam am na ci rakkam yu tedd yi ñu ngi nii ànd ak ñoom ànd ak mbooleem njabootu sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ñoom ñëpp teew nañ fi kon nag di ñaan suñu borom rek ñu yàgg koo teewee yàgg koo ànd ak moom te lépp sëriñ bi nangu ko loolu daal lañ amoon ci luñ doon indi ci bis bi te xam ne bis bi moom bis la boo xam ne ñun ñi ñëpp kenn ku ci ne mën na cee yeesalaat pas-pasam ndax bisub jaayante la boo xam ne Cheikh Moustapha Al Karim indi gi mu indi woon sëriñ bi fii ci Touba te defal ko jullit ñëpp mu doon loo xam ne ndamal yoonu murit la loolu kon defe naa ne murit bu ne war nga cee am pas-pas bu wér boo xamante ni nii nga xam ne Cheikh Moustapha mi ngi koy doxee ci bis bi ñëpp la war kon loolee yàlla na ko suñu borom dëgëral kàttanal ko ba saa su ne mu koy gën a mën te yàgg koo ànd ci barke Sëriñ Touba jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey jii sunu daje bi nga xam ne yàgg nañu ko fee daje di ñaan sunu borom mu gën a yàgg lool yàgg fee ñëw ci kilifa gi yàgg ko fee fekk lool tey sàkku ngërëm moom waxtu wu ne yàlla na ko yàlla defal muy Cheikh Moustapha Gaye mi nga xam ne yàlla dafa dogal li alxuraan di wax ci mu wax ne ni mu ko mën a leeral ulaayika lazina hadallaahu fa bihudaahu muqtadi ji nga xam ne moom la alxuraan génne nga xam ne nit ki day xool fa ay waajuram wàcce woon fa ay waajuram newoon mu tàmbalee fa teg fa foofu la am yéene at la liggéeye fa ndax lii muy def tàmbaliwu ko waajuram moo ko daan def mu wàññi ko fa sab tànkam teg ko foofee kon liggéey bii moom bu nga xam ne nag sëñ Mbaye Sarr ca njaareem dama la waxoon dafa waxoon ne am ramu du caagee ni da ngay taxaw ci buntu àjjana ku dikk nga ne fii mooy buntam déedéet da nga ànd ak moom fii ci àdduna di ko digal muy def nga di ko tere muy bàyyi ba bis bu taxawee buntu àjjana ñu xam ne fii mooy buntam loolu mooy lii sëñ Moustapha lim nu bëggal nag mooy nan ànd liggéey ndax liggéey lii moom doo ngay tax a tedd ci àdduna jaamu yàlla mooy tax a dem àjjana ëllëg kon nag yaar yi moom doon bëggal nit ki nag bu fekkente ne nii da nga koo bëgg a texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira ci yaar yi rek nga koy dugal kon liggéey bii nga xam ne yàlla dogal na sëñ Moustapha at mu jot mu ne nii lañ ko fi dajale liggéey bi ba mu sont andi ko ci kilifa gu baax gii di ñaan yàlla yàgg ko fee fekk mu joxe ndigal fa mu ko bëgg ñu yóbbul ko fa mu ñoom jox ko nit jullit yi jox ko taalibe yi jox ko ñi ko aajowoo nga xam ne sëñ maam Thierno Ibrahima daana wax ne nit ki de bu la aayee lekk bañul nga dee waaye bu la dee jox nga lekk bëggul nga dee kon nag sëñ Moustapha lii la yàlla li nga bëgg ci liggéey bii yàlla na la ko ci yàlla defal ko ci njaboot gépp képp koo ci àndal tam yàlla na dim ramam addina ak alaxira yàlla na di xeet li koom addina ak alaxira yàlla na ci aajoom faju taay rek baatin barkeb sëñ Tuubaa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf wasalaamualeykum maa ngi bala wax tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ñe sëriñ Moustapha Gaye mi ngi lay nuyu ci turu sëriñ Alamine Gaye mi nga xam ne mooy way juram te sëriñ Alamine Gaye moom sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye di way juram nga xam ne liggéey yii ñuy dox tey ci ñoom la ko jëlee woon Cheikh Mouhamadou Lamine ci ñoom la ko jëlee woon sëriñ Alla jëlee ko ci sëriñ Mouhamadou Lamine di ànd ak moom di ko dox ba egsi fii tey xam naa li alquran di wax ne ulaayika lazina hadallahu fa bihudaahu muqtadi mooy li nga xam ne mooy li ko andi fii tey bëgg a roy ca la nga xam ne mooy juróom la way juróomee nekkoon ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne ci la murid yëpp am yaakaar ne moo ni suñu njëriñ tey di suñu njëriñ ëllëg Mbàkke sëñ Moustapha Gaye nee na mi ngi lay nuyoo bu mat a mat Mbàkke mi ngi lay siyaare bu mat a mat Mbàkke mi ngi lay ñaanal Mbàkke ñaan yu mat a mat Mbàkke na xam naa lim lay ñaanal du benn du yaar du yett waaye yetta ci jiitu Mbàkke li ci jiitu mooy yaram wu wér peng dara bañ laa jot ba sab liggéey àgg fa mu jëm ba ko ñaareel mooy fan wu gudd lool ba jaaxal doomu aadama yëpp ba ko ñetteel mooy ngërëmal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul waaye ngërëmal Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye ngërëmal Serigne Touba mi ngi lay ñaanal loolu yàlla la ko yàlla defal mi ngi lay xamal ne la moom ak mbooloo mii mu àndal lépp mi ngi ci sa loxo tey ndaxte loolu la ko bàyyam déggaloon loolu la ko bàyyam dénkoon kon du ci wuuteeg dara te yow mi mas nga leen wax ca Taayif ne leen li ma bëgg mooy lépp loo xam ne xewati na Daaru Xuddoos
na ci seen na ngeen ko génnee seen xar kanam ba lépp lee xam ne Daaru Xudoos jógle na loolee mi ngi la ciy bàyyi xel waxtu wu ne fu mu jógee ci loolu la jëm kon mi ngi lay sant Mbàkke mi ngi lay gërëm Mbàkke mi ngi lay ñaanal Mbàkke mi ngi lay xamal ne mbooloo maa ngi nii di mbooloom Sëriñ Alamin Gaye mi ngi lay xamal ne li nga xam ne liggéey bii moom la indi tey ànd daan ko fi indi ni mu ko tege ci sa loxo rek la tege mbooloo mi ci sa loxo dara manqué wu ci amu ci dara ludul di la déglu su sañoon sa ndigal képp lay wee sa tere dong lay wee xoolut nekkul ci gannaaw kenn ci sa gannaaw dong la nekk yow lay déglu tey yow lay déglu ëllëg loo santaane la ñuy def loo tere la ñuy bàyyi amul kenn ku ànd ak moom nag ku wuuteeg moom ci lii mu wax kon nag sëriñ baa ngi lay sant mi ngi lay nuyu mi ngi lay gërëm mi ngi lay jébbal liggéey bi waaye di la jébbal mbooloo mi di la xamal ne moom day xolam sedd na guy yi ndax ab taalibe day bu amee sëriñ bu ko doy loolu doy na sëkk moom nag xamut ndax mel na ni nga bëgg sa taalibe mel neem déet waaye moom wóor na ko ne ni sëriñam ni mu bëgg sëriñ taalibe bu ne bëgg sëriñam mel na ni wóor na ko ne moom yàlla melal na la noonu kon yàlla na nga gudd fan bu baax a baax ba jaaxal doomu aadama yi yàlla na nga wér pelak yàlla nga am ngërëmal sëñ Tuubaa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Moustapha sëriñ bi nee na mi ngi lay fay nuyoo di la jottali ab nuyoo it yàgg mbooleem njabootu sëñ Ma Lamin gi nga àndal sëriñ bi nee na mi ngi leen di jaajëfal bu baax ci jëf yu rëy yi ci pas-pas bi ak pastéef bi gis na ne liggéey bi at mu ne day jëm kanam rek loolu nag pas-pas ak yitte ju kawe moo ko yóbbu fii te loolu mooy taxawaayu mag ña rek jataay bii nga tooge yaa ak njaboot gi nga àndal pas-pas boobee la gis ci yow ak njaboot gi kon nag mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal ci barke borom Touba ci guddi gii ñu dëgmal yàlla na la suñu borom nangul liggéey bi mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm nee na ngeen gën a góorgóorlu baax nag ci suñ diine ci jaamu yàlla ci kennal suñu borom doon benn tey dimbalante loolu ñor na ko lool alhamdulilah yéen a ngi ci nag waaye na ngeen ko dolli bu baax a baax mi ngi ñaan ci barke borom Touba mbooleem lu ngeen di sàkku ci jataay bii ci jëmmam ji mi ngi su loxo suñu borom yàlla na ko suñu borom teg seen loxo ci barkeb ki ngeen di liggéeyal sant na leen gërëm na leen wa jazakumullahu anna xayran jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. na ñëpp tàllal tey wax amin alhamdulillah alhamdulillah na ñëpp tàllal amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin na ñëpp diwo yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qadimu man samatu muhammadu bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qada lil amanu alhamdulillahi ala alkitabi ma shafi'i almudhib al'itabi sayyidina muhammadin khairil wara من قاد لي خدمته والصورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم